ammaa kaanuu yaksibuun. mbokk yi ñu ñëwaat di fàttali suñu bopp rek di leen fàttali mbokk yi ab jullit dëgg li muy gën a tiit ci ay mbiram mooy mu bañ a am mujj gu rafet. dafa nekk mbir moo xamante ni ñi gëm yàlla dëgg di bàyyi xel suñu borom dëgg loolu rek moo leen daan tere nelaw mooy bañ a am mujj gu rafet. ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit ci mujj jamono moo gën a nekk en danger. nee na ndax jullit ci mujj jamono day xëy fajar nekk jullit bu wér péng, guddi mu nekk yéefar bu doy waar bu ci faatoo du dugg safara wa iyaazu billaah. li waral loolu mooy jullit boobu dafay tombe nekk ci jamono boo xamante ni seytaane di iblis daf koy wër ndombo fu ne da koy wër ndombo fu ne da koy jaar ci pas-pasam, da koy jaar ci xalaatam, da koy jaar ci gis-gisam, da koy jaar ci ay jëfam fexe rek yàq ko. fan yii ñoo ngi ci mujjanteel at bu bees at buy jeex di waaju dugg at bu bees te pourtant adduna bi yépp ñoo àndandoo teg benn date ab calendrier ñu nii lañuy doxalee suñu adduna. weer bu dee le premier bi la 30 dañuy fay salaire jour bi lañu jàpp dal nangam donte ku nekk am nga sa date en tant que jullit wala chrétien wala keneen en tant que jullit sax, waaye teewul àdduna bi yépp ànd nañ ni date bii mooy date bi nga xamante ne mooy méngoo bu juddu Seydina Isa ci la ñuy doxal suñu mbir àdduna. te pourtant ni mu waroon demee mooy ni ko suñu borom ba bëggee woon comme ci laylatul xadar nga xamante ni ab jullit buy génn ci benn at dafay ñaan yàlla fexe ba yàlla baal ko bàkkaar bi mu def ci at boobu war a duggaat nag ci beneen at bu préparé wu ndax mën a am benn papier vierge ubbiwaat beneen document bu bees. waaye li fi am mooy du gis nañu iblis ba mu téewee yëf yi le contraire la def. dafa naan kaay leen ñoo ngi génn at bu bees ñëw leen feete ko. naka lañ koy feetee? tëgg, fecc, waaye naan sàngara, njaaloo dafa leen def. gis ngeen iblis nu mu changé tendance bi. yàlla dafa bëggoon kuy dugg ci at bu bees defar ko. iblis jël na yëf yi di déedéet, ndax li mu bëgg mooy iblis dafa bëgg fexe ba doomu aadama bu mu am mujj ko rafet ci ay dundam. moo tax point boobu mooy mbir bu gën a ñor doomu aadama yi moo gën a ñor boroom xam-xam yi. daawuñu ci négocier. iblis fu ne la jaar. su mënul jaar say xalaat say pas-pas mu fexe ba jaar ci say jëf ba yàq ko. moo tax Seydina Muhammad daan insister di wax naan na ngeen moytu sàngam jëf sàngam ndax day waral nit ki du am mujj ko rafet. bi si njëkk mooy lan? riya li ñuy wax gistal. benn imam boroom xam-xam la bu tudd Cheikh Abbas Kummi dafa nekkoon benn imam bu ñu sopp nga xam te ne nit ñu bari dañ daan sawar mu jiite.
benn bis maamu bi ni ko yow de imaam nit ñi daal boo jiite daal dañuy kontaan xoolal rek ay bindi nit ñooy topp sa ginnaaw. imaam bi benn jour mu gestu mu julli pare gestu xool nit ñoon anam waaye boo mu gestoo ba noppi dafa ñibbi kër ni man tey dootuma ñëwati ci jumaa wala jàkkate ba jiite nit ñi topp ko naan ko lu xew mu toog ñeenti weer yoo xamante ni génnul néegam dem ci mbooloo bañ ko laajee mu ni dama ba nga ma waxee ni nit ñi dafa day am ñu topp ci man sama ginnaaw diggante boobu noonu sama xol xaw naa neex ci loolu te loolu nag jàpp naa ni seytaane mën na moo tax ma génn jumaa ji dem defaraat sama bopp ñeenti weer tuub ba xam ni fi mu nekk ni xëy na mën naa bañ ci gis yooyu moo tax mu ñëwaat loolu moo tax nit yàlla yi daawuñu bàyyi benn porox ndoll bu leen nit mën a jaar wala seytaane ngir yàqal leen loolu ñu naan mujj ko rafet li waral nit ki du am mujj ko rafet bokk na ci li ñu woowee fasaadul aqida bañ a am gëm-gëm bu leer gëm-gëm bu wóor sax lay wax benn téere bu gàtt ñu bari xam nañ ko bu ñu woowee Laxdari bunta bu njëkk lam si njëkk wax mooy awwalu maa yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaani nee na nit ki li mu njëkk def li ko njëkk war a intéressé en tant que mukallaf mooy gëm-gëmam na fexe mu wér ndax gëm-gëm yenn saa yi du wér te bari te li ngay téye mu bañ a wér ci ëpp mooy ñàkk xam par exemple boo jàppee ne suñu boroom benn paal comme yu bëri ko jël benn paal am yor si kii dox ci asamaan jël sées toog nga jël image jox boobu suñu boroom sa gëm-gëm wér wala nga jël Seydina Muhammad nga jàpp ne comme ñëpp a yem moom ñëpp a yem benn waaye la woon bu ñëw joxe message bi dee na jeex ku am gëm-gëm boobu moomu amoo chance nga am mujj bu rafet ci sa gëm-gëm moo tax suñu boroom ci boppam présenté boppam ci foofu wax ni wa idaa sa'alaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata daa'i izaa da'aani dafa jox condition mu ne bu fekkee ne sama jaam man la woo man condition su boobaa dama koy wuyu kon su ma woowul su ma ko wuyu li war loolu parce que day am ni nga imaginer suñu borom jox ko benn jëm te suñu borom wax ni laysa ka mislihi shay amul dara lu mel ni man kon boo ko créé image rek jël nga ab xërëm teg ko boo koy ñaan fii ba déwén wuyu kon kooku du yàlla ak yonent bi tamit noonu bokk nañu tamit ci li tax nit ki du am tawféexu mujj gu rafet mooy bu fekkee ne ni mu gëmee dafa woyof bu njëkk ba li ma wax mooy gëm-gëm bu wérul waaye bii nag mooy gëm-gëm bu woyof ni ñu xàmmee gëm-gëm bu woyof Seydina Ali daf ko leeral dafa ni koo xamante ni bu wéetee boo ko bettee fekk ko ci biir néeg du defaraat toogaayam maanaam koo xamante ni mu mel ci nit ñi noonu lay mel bu su wéetee nee na kooku bokk na ci ñi xàmmee ni kii am na gëm-gëm bu dëgër ak koo xamante ni day joxe même bu am ko ak koo xamante ni
bu nekkee ci ay problème day am force muñ, ndax muñ force la. nee na ñu mel noonu bokk na si ñuy woo si ñuy si li ñuy xàmmee ku am gëm-gëm bu dëgër. Seydina Yuusuf alayhi salaam ñëpp xam nañ ko, moom moo nekkoon ministre bu yoroon wàllum économie ak finance. bis bañ ko nomé ni ko yow yaay yor lépp luy alal fii si Égypte, jour boobu la bàyyee lekk ba suur. dafa benn bis dafa xëy feebar, médecin yi jël ko seet ko xool ko gis ni moom daal dakate li ko manqué mooy ñàkk lekk ba suur. médecin yi laajte waaye yow yaay ministre bi yaa yor alal ji yaa yor finance bi, lan ngay xoole ba bay xiif ba siy feebar? mun na leen damay am kersa ëllëg ma taxaw ak sama borom. munuma Yuusuf yow mii de yaa yoroon magasinu réew mi, yaa ngi daan lekk ba suur di bàyyi kenn ci sa peuple di xiif. nee na kersa boobu laay am sama diggante sama borom, moo tax mu xañ sama bopp xiif juróom-ñaari at lekkul ba suur. ba tey bokk na ci lii tax nit ki du am tawféexu mu jug rafet, ñeneen ku bëri wax. nit ku bëri wax nee nañ malaayika yi sax duñ koy jéppi. yéen ci wax ni man kasura kalaamuhu kasura xata'uhu, ku bëri wax bëri ngay juum. wa man kasura xata'uhu xalla xayaahu, ku bëri li muy juum néew kersa. ku bëri li muy juum rek sa kersa day wàññi ko. ku néew ay kersa néew wa man xalla xayaahu xalla wara'uhu, ku néew kersa néew li ngay bàyyi xel ndax ni ko waykat bi waxee rek ku amul looy rus dafa la neex. te nag ku néew li muy bàyyi xel xol bi dee, te ku sa xol dee safara mu sa place. moo tax ay étape yow fexeel ba bu àgg si étape bu jubba. loolu itamit dafa bokk si yonent bi daal di insister pour nit ki am wala mu bañ a am tawfiixu am mujj ko rafet. bi si mujj mooy nit nga am ab jullit ñëw ci yow wax la soxla bu ko yitteel nga mën koo faj te fajoo ko. yonent bi nee na ku mel noonu bu deful nànk buy faatu du am mujj ko rafet. mu ni benn saxaaba laaj ko ni ko donte sax da nga xam ne waa ji waxul dëgg, mu ni ko waaw donte da nga xam ne ki lay ñaan wala ki lay leb wala ki lay waxul dëgg, nee na sa yoon nekku si moom na yóbbaale fenam, yow nga jël sa yéene. benn jigéen dafa mës a ñëw ci benn dëkk, mu ñëw mu laajte ñu ni ko dëkk bii de waa ji de moo fi ëpp alal. mu dem ci moom ni ko man de sëñ bi dama di gan, ma am ay doomu jigéen nag bëggoon nag ku ñu héberger ba fekk une semaine bu ko defee ñu mën a ñibbi. ni ko man sax de ab shérif la, waaye ni ko lan moo may wan ni yow ab shérif la. soxna si ni ko man de wax dëgg yàlla ab shérif la, amuma carte d'identité bu la wan naan la nii laa mel, waaye daal dafa am lu ñuy wax ne ñu ne ab shérif wala koo xam ne dafa bokk ci
njabootu yonent bi mënul yalwaan mënul ñaan day dem si ku mu yaakaar wax ko soxla waaye ñu ko man daal amul lenn lu may wane ni daal ab sutu yonent bi dama seetlu mu dem gis beneen waa joo xam ne du ab julit mu wax ko soxlaam waa ji jël ko fat ko moo ko njabootam jox ko ay yére may ko mu lekk may ko mu naan nekk daal si ay conditions yu baax waaye bu nettali nee na guddi jot mu génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu mel ni yonent bi day joxe ay kër te àjjana nee na muy laajte yow diw kaay ana jullit ñi nee na yonent bi di laaj ana jullit ñi mu ne ko man jullit laa ne ko waa kaa jël kër gi ana jullit ñi muy joxe kër muy séddale kër ay jullit ba mu agsi si moom nee na mu ñëw ci moom si nga xam ne ko yow loolu bëgg mu ko waaw man de ab jullit laa mu ko lan moo may wan ne jullit la waaye ci yeewu mu yeewu rek dem wër yi ki nga xamante ne moo hébergé ndaw si mu ñëw ne ko dama bëgg fay la xaalis bu bari nga joxaat ma gan yi ma téere waaye ñu ko déet waay lu waral lool mu ko démb damaa gént yonent bi mu def nii li ma expliqué yonent bi ne ko waa ji ne ko man maa lànk ndax doo ma gën a bëgg lu baax loolu ay misaal la yu yàlla di wane yonent bi di wane nit rek pour ñu gën a xiir di war a mën a def lu baax yàlla defal dégg ak topp yàlla defal tawfiq fi dunya wal aaxira